أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci ndénkaane yi sëriñ Tuuba ak i njàngaleem nu di ko doxale ci téere yi sëriñ alxaaji Mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér bokk yi nu ngi ci téere bii di addiyaafatu samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaane yi sëriñ Tuuba xaajum ñetteel nu fas yéene dikk ci ndénkaanub fukkeel ak benn ci téere bi bismillah bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na yawma yaffirul mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi sëriñ bi nee na ci aaya boobu moom lay leeral nit ñi ñetti xaaj lañuy doon sëriñ Tuubaa nee na nit ñi ñetti xaaj lañuy doon koo xam ne daa dawoon boroomam jëm ci njabootam ku njëkk ki mooy koo xam ne dafa dawoon boroomam ba noppi jëm ci ak njabootam kooku bu ëllëgee day daw ak njabootam di ko wut a gis sëriñ Tuubaa nee na kooku nag bu ëllëgee dafay daw ak njabootam nag di ko bëgg a gis maanaam di ko wut a gis ngir jëm ci moom ngir jël seen xaq ak njabootam dañ koy bëgg a gis di ko wut a gis ngir jël seen xaq ci moom kooku nga xamante ni dafa dawoon boromam ba noppi jëm ci njabootam bu ëllëgee ak njabootam moom day daw ak njabootam nag dañuy wut a gis ko dañ koy wut ngir gis ko ba jël seeni xàq ci moom koo xam ne nag daa daw ak njabootam jëm ci yàlla sëriñ Tuubaa ne nag ko ñaareel ki nag mooy koo xam ne dafa daw ak njabootam jëm ci boroomam sëriñ bi nee na bu ëllëgee ak njabootam dañuy daw di ko wut a gis ak njabootam dañuy daw ngir gis ko ngir mu xettali leen mel ni waysul xaraniyu am ne moom dafa daw rek jëm ci boroomam radiyallahu taala xanhu moom waysul xaraniyu kon ku ñaareel ki mooy ki nga xam ne moom dafa daw jëm ci boroomam kooku bu ëllëgee ak njabootam ñooy daw jëm ci moom ngir mu xettali leen ñooy daw di ko wër ngir gis ko ngir mu xettali leen sëriñ bi nag misaal ci ne ku mel ni waysul xaraniyu moom noonu la meloon dafa dawoon jëm ci borom waysul xarani yàgg nañu dégg ay mbiram ku gëstu taarix di nga gis li yonent bi waxoon ci moom waysul xarani moom radiyallahu taala xanhu koo xam ne nag ku ñetteel ki sëriñ Tuubaa ne nag ku ñetteel ki nag mooy koo xam ne daa dawoon jëm ci yàlla ànd ak njabootam ki nga xam ne nag moom dafa daw jëm ci boromam ba noppi yóbbaale ak njabootam xam ne bàyyiwu leen gannaaw daf leen yóbbaale dafa daw jëm ci boroomam ànd ak njabootam sëriñ bi nee na bu ëllëgee kooku nga xam ne dafa daw jëm ci boroomam ànd ak njabootam ci àdduna dafa daw jëm ci boroomam ànd ak njabootam ci àdduna sëriñ Tuubaa nee na kooku nag bu ëllëgee mooy doon góor ñi sëriñ bi nee na bu ëllëgee kooku mooy doon góor ñi te mooy dugg mooy wax sama xeet si laaj Mbàkke ne dénkaan lii wér na lool wallaahu alam yàlla suñu borom saan ci dégg ak topp kon ñu bàyyi xel dénkaan li bu baax xam ne aaya boobu noonu la ko sëriñ bi leerale ci ñett ñooñu ki nga xam ne dafa daw jëm ci boroomam ak ki daw jëm ci ak njabootam ak ki daw jëm ci boroomam àndaale ak njabootam ki nga xam ne moom dafa daw jëm ci boroomam kooku bu ëllëgee moom ak njabootam ñooy daw di ko wër ngir mu xettali leen ki nga xam ne nag moom dafa daw jëm ci boroomam ànd ak njabootam sëriñ bi nee na kooku moom bu ëllëgee mooy doon góor ñi moo naan sama xeet xam ne kon moom
moo naan sama xeet te mooy dugg. keneen ki nga xam ne nag moom bu ëllëgee moom day daw ak njabootam nag mooy ki nga xamante ni nii dafa daw boroomam jëm ci njabootam. kooku moom bu ëllëgee ak njabootam ñooy daw di ko wër ngir jël seen xàq ci moom. moo tax ñi la yàlla booleel ñuy sax njaboot moo xam njabootuk deret la te yàlla jaarale ko ci yow nga yilif leen, wala sax njabootuk kilifteef la ni ki tey ñoo xam ne yow yaa leen jiite, ni ki ku ñuy wooye ab sëriñ ña jaayanteeg yow, ndax kilifa dafa yaatu. ña nga jiite rek ñooña kilifa ga ca ñoom. looy def sa digganteeg ñoom nañ ciy bàyyi xel, ndax bu ëllëgee suñu boroom dana la laaj loolee ñooña nga jiite woon nan nga daan dundeek ñoom ak ci wan yoon nga leen tegoon. kon nag ki nga xamante ni moom dafa am ak njaboot mu njabootuk deret na fexe ba teg leen ci lislaam ngir bu ëllëgee duñ ko mën a yey, waaye itam duñ mën a am wenn yay wu ñuy teg ci kawam, moom it itam du am wenn lay woo xamante ni dana ko mën a lay, lu dul rek moom tegoon na leen ci yoonu siraatal mustaqim, yar leen ci diine. ki nga xam ne nag moom mbokk yi dafa daw jëm ci boroomam ànd ak njabootam, kooku nag moom sëriñ bi neen mooy góor ñi. te dëggi mbir mi loolu la, kon boo dawee jëm ci sa boroom rek yóbbaale ak sa njaboot. beneen bi ci topp nag moom nañ ci yàlla musal mooy ki daw jëm ci njabootam rek bàyyi boroomam. mooy ñi alxuraan di wax ni na ngeen xam ne seen doom yi ak seen alal yi fitna la ci yéen. boo dawee bàyyi sa borom ba léegi da nga ko lay ak moom, kon jëmal ci sa borom. yàlla sunu borom sax ci dégg ak topp.